Safano dirke malkamago gormatam beskendoyay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir a lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. Al Bourakh Events. loo koy dee xeex billaay wallaay taalaay war na yàlla lu ma jox si bëre dama koy wecc mais bu ma ko joxee moom du ma wecc pour wala benn affaire mbërul déggoom la wax sama kala ñaata yoon mu daw laxasu suñu diggante di waaw na ñëw rek lu mu ñëw na ko fekk na ñëw déggoom mu ne Ada Fass képp ku mu daan laal wax ku dul qualifié maa la mën képp ku Ada Fass daan ku dul qualifié maa la mën premier combat am ba fi mu toll képp ku mu daan ku dul qualifié maa la mën. te li gën a garaaw démb Lamine dégg nga li Ada Fass wax. mooy xam ne na daan Liss Ndiago comme ni ko Liss Ndiago waxee xam na fu mu koy dugal ci jàmm gën. buntu église ba wax na ko démb na mooy damay daan Liss Ndiago tam gënuma jàmm gën. waaye tamit naa xamal benn affaire de loolu ay morom ñu ko doon wax bëri na de boobu daa fekkoon ñu làq ma si rukk bi rek moo tax ñuy wax mais wuñ ma ay morom ñu ko doon wax. di sànni xeer waa jàmm gën bëri na. mën na ko boobu daa fekkoon waa jàmm gën làq ma si rukk bi mais buñ ma génnee ba léegi voilà nii laa def jàmm gën taxaw boobu ñëw samay épaule ngay dal la delluwaat. waaw parce que balaa ngaa egg kër si foog nga jaar. non amul kenn kuy bëri si déggoo ma ne la dama ne la même yoon bi sax noonu dama ne la kii nga njëkk a jot. waaw képp kuy yeb jaamu gën a daa fekk jaaroo si man waaw ñoom Tigre ngi ñoom Gawaar nu ngi gaa yaa ngi ay Océan ay Fer ak Tafa ñëpp ay Bill Boy ñii rek ay dañoo daase waxuma la ak. non man xam naa ne gars yi dañoo daase. mais fi ñu jëm nag mooy Lamine yaakaar naa ne wax nañu lépp. naa benn affaire nag nga xam ko fanam. waaw fu ñu jëm nii coow li mooy bëri nii rek ku ne di wax toog tiim say téléphone ku ne di wax nii mais wax ji fii kat ko ñii man moom ak arbitre bi ñoo fay des. pare nga prix bi laay xaar. bu 18h jotee. pare nga waaw yow balaa gee waa Fass xam fu ñu féetee nga naan mooy 18h. non mooy 18h. bal gee mooy 18h. déedéet 18h. 18h la ñu sifflé sa combat. balaa 19h laa la wax nii waa Fass xam fu ñu féete nañ jëndaale ay musuwaar clinet rek pour di ko foobal rongo ñi quoi. lii sa koy rek quoi. am maa lay wax benn man damay wax yéen a ngi billaahi dee moo ma gënal daanu dee. barki alxuraan dee moo ma gënal daanu. ci combat bi. voilà bu ma naree daanu yàlla ma yàlla rey. wóor na Seydina bu ma naree daanu yàlla ma yàlla rey. di ñaan tamit ñaankat yi ñëpp ñaanal ma xale laa daa am lu topp sama ginnaaw. lan moo waral loolu. mais daa am lu déggoom la laala li ma léegi combat bii nii sama situation bi ak situation booy yëpp mun naa ko régler bu ma génnee si combat bi. yaa ngi dégg voilà yàlla mën na bi bunti kon du combat boo xam ne dama koy fooye dee moo ma ko gën a déggoom la lu mu indi benn da ko fi fekk lépp lu nekk si moom si bëreeg leneen barke alxuraan karim maa ko daal. mais dem ba ne su ma naree daanu yàlla na ma yàlla rey. waaw. li baat bi garaaw naa. boo naree daanu yàlla na ma yàlla rey. parce que combat bi dama ko bëgg trop. lan moo tax sa diggante ak Ada Fass ndox mu toll foofu. waaw. sa diggante ak Ada Fass toll foofu. non làmb la quoi nga làmb la quoi. te gis nga ba muy bëre ak Lac Rose ba muy bëre keneen di perso di laata benn appel. waaw dama taxoon def interview mu wax ma ne ko bu ma ko jeexoo dama koy rey
ma dégg sénégalais ku ne génn di wax naan lu tax liis wax li tax wax liis donc maanaam man gis nga man sportif laa am na combat yi mu fi jot a bëre ba fii nii ak jàmm leen seek ak salaam parce que bu jeexee jeex na mais moom lañ njëkk a seeti quoi man nañuy àtte dëgg moom lañ njëkk a seeti interview yi grand fii la te la ñoom Bécaye bi en direct mu taxaw ne lan liis dama koy daan ba rey ko moom moo ko waxal si géem ne en direct ne liis dama koy daan ba rey ko yaa ngi dégg kooku kon yéene wula jàmm quoi yem ko kooku jéggi na sport jógewaat foofu ne liis bu jugee si man dama koy yàq dootul daana ci kenn dama koy yàq te man ma war a liggéey si làmb am ñu topp sama ginnaaw nga daf may yàq dootuma daana ci kenn voilà te nga nekk góor man ma nekk góor mu leernal man lu nekk si man newul si yow maa la gën a yàqu fuuf keneen ku lu maa ko gën a yàqu léegi man it ma toog interview ne man kii tam man bu ma ko jéqoo dama koy rendi dama koy rey maa ko wax dama koy rey laa wax yaa ngi dégg léegi ku ne ne liis warul wax loolu te moom mu xooluñu si moom lu mu wax voilà kon kooku sama ennemi la quoi yaa ngi dégg mais li ma ko guuxal laa la wax nii li ma ko guuxal waaw le 19 laa koy yàgg gémb gis nañ ko mel ni Niakhare Lo ñëw ne préparé voilà di preuve too tamit Niakhare man naa ci ñëw waaw non day ñëw après non dina ko indi ci jour signature contrat bi liggantil na la 2 millions ak yeneen li mu la war a jàppalee ak Liss Ndiago gi yëpp waaw déggoo ma waaw sa diggante ak Niakhare Lo sama grand la sama DG la sama lépp daf may woo ma ne ko DG lii ak lii ñu waxtaan yaa ngi dégg sama lépp la billaay parce que combat bi combat am la te keroog maa ngi seetaan benn vidéo muy wax ak waa Fass bi ma ko bul sekk ak ñooñu am ma ne ko bul sekk ak ñooñu di wax ñu lay delloo le 19 nga sekk ak ñoom jëlal say sinap taxaw ne di sinap nu mu la neexee billaay bu taxawee dama koy duma dama koy daan taxaw sinap def lu ko neex wóor na alxuraan lu ko neex zéro stress dama koy duma dama koy daan maa ko fi laa ilaha illallah loolu maa ko teg si loxoom Niakhare Lo combat bi combat am la billaay dama koy daan ñëw jox ko drapeau bi léegi fi ñu jëm ñan ñooy jàppale Liss Ndiago ci combat bi mu jëm ba Liss Ndiago nekk à l'aise ci bés bi ndax 19-20 nekk na ci bés yi gën a mag ci wàllu làmb waaw la première jàppale bi mooy ku lay yokk doole mooy première jàppale bi ku si mel ni Tigre 2 day sonné si ñun ak gabaar ak ikiri waa jàmm nga si Kambaaw walla ak top 5 fitness ak salle bi tamit ku si mel ni Cox Bolo ak Cox Mika waaw yenn gars yëpp waa salle bi yëpp waaw ñooñu ñooy première jàppale pour deuxième bi di sant Niakhare Lo ak Pape Gueye yaa ngi dégg waaw di sant tamit kii Laay borom la pro énergie Laay borom pro énergie maa ngi koy sant bu baax di sant ñëpp di sant mère Fass suñu yaay di sant Sidi suñu daba Sidi Bara maa ngi koy sant sa manager nee na combat bi dem final la combat royal ngay bëri ji boo paree waaw dafa am ay démarches yu commencé waaw loolu moom bàyyi ma génn si combat bi rek bu weddee na may wax de man xam nga information sama yëf la waaw léegi man xam nga information sama yëf la na leer dafa am ay démarches yu commencé am wala waaw bàyyi ma génn si combat bi rek loolu leen si incha allah ay ngeen mooy gérer loolu quoi ñoom gabaar affaire waaw ak mafia Guédiawaye bi ak banlieue zar bi yëpp di la wax ni képp ku banlieue képp ku deretu banlieue di daw sa yaram maa lay woo si combat bi parce que maanaam bërë bi dafa incarné quoi nee na moom Dakar la dëgg quoi moom booy town la te nee na waa banlieue duñu yebwaat booy town yi te man dugg naa town duggaat naa fa te xam naa ne min naan Ndakaaru non démb loolu lañ ko min naan Ndakaaru te xam naa ne Ndakaaru neex na nga ne boobu banlieue zar def mu ne ko man min naan Ndakaaru waaw te xam naa ne Ndakaaru neex na da nga fay mosaat waaw moom dafa ne moom mooy borom Ndakaaru waaw mu ne ko man min naa Ndakaaru te xam naa ne borom kii Ndakaaru neex na waaw di nuyu sama waa kër tamit waa Grand Dakar bu baax a baax a baax waaw di nuyu waa Guédiawaye jàmm gën tamit xam nga la wax bàyyi ma kenn bolok siège bi yëpp di nuyu képp kuy bëggal Liss Ndiago foofu mën da nekk si àdduna bu ma limee damay jum maa leen woo si sama signature bi dernière signature bi samedi la dernière fête su fête bi samedi la di si woo ñëpp sama open press la 15 la waaw la 15 la open press bi di si woo waan ñëpp tamit open press xam nga la wax waaw di perso di nuyu kii commandant kii Diallo waaw di ko nuyu bu baax a baax di ko xam tamit nañoo jàpp si liggéey bi quoi kon ni mu ko daan defee rek